de Baldé ñu ngi waaw mooy samp ba jël noonu moom Fils de Baldé mooy samp ba jël noonu l'entrée de Tyson Ndangaan Tyson bu Ndangaan mooy samp ba jël noonu Ousmane Sambara Soumlok Ousmane Sambara samp na ba jënd sama gaay fii ci Ndiobone waaw l'entrée de Ousmane Sambara Soumlok ndeysaan lambu Ndiobone waaw Ousmane si poids lourd la samp ndeysaan monta débat de bien waaw beneen bëre bi noonu di koy sàmm Kewel Bawol ndeysaan mooy samp ba jël noonu moom Kewel borom Bawol waaw Kewel Bawol la ndeysaan moo samp ba jël fii ci Ndiobone aca Simon Ñojoor samp na ba jël sama gaay lambu Ndiobone waaw Simon bu Ñojoor mooy samp ba jël noonu fii ci Ndiobone Woni la passer des îles de Niodior Simon Simon bu Niodior moom ca départ de waaw Della Masika Mbaye ñoom Sirat bu Ndangaan soo ko laandal waaw waaw moom ca jàjjee moom Simon la passer de Niodior aca waaw
Boubacar May ndeysaan aca Boubacar May ndeysaan waaw Boubacar Bambougar mooy samp noonu fi ñu joxoon waadu Andre de Sall wala nga de Saliou Sarr bu sum waaw Sall bu sum mooy samp béjjën noonu fi ñu jogoon aca Seul bu Ndaw samp na béjjën de sama gaay ndeysaan Seul bu Ndaw waaw ànd ak Baye Djili yéen ndeysaan waaw ak Cheikh borom kër mbokk ndeysaan Seul bu Ndaw fait son entrée ici à Ndiogone yaa leen borom région de Thiès a ngi noonu moom Seul waaw waaw aca tout droit l'entrée de Sa Thiès Thiaroye wala nga ne Sa Thiès bu Bawol ndeysaan Sa Thiès samp na béjjën de fii ci Ndiogone waaw waaw l'entrée de Sa Thiès à Ndiogone Diack ndeysaan 29 mai 2024 mu ngi ca débat bi moom Sa Thiès waaw loolu lan la étoile General TV, don't give me the gigi, all one,